histoire bi ñu leen di andil muy ci wàllum viol muy lu doy waar loo xamante ne doy na waar lool. di leen wax ngeen wéy di abonné ci chaîne YouTube bi tey partager vidéo yi te di ko sem tey joxe sa commentaire. kon nag ñu daal di ñëw daal di leen di andil histoire bi. man nag maa ngi tudd Sukay jamono ji may wax ak yow maa ngi am fukki at ak juróom benn waaye maa ngi dund lu metti te doy waar lool loo xam ne daanaka mënuma ko wax fenn muy lu ma naqari lool ma koy dund ci sama xol te lu metti loolu ki nga xamante ne moom moo ma ko teg mooy sama benn xarit bu jigéen boo xam ne moom laa daan àndal baayam moo ma ko teg. baayam boobu dafa yoroon bitig di jaay bi nga xamante ne yor na bitig nag nga xam ne day jaay daanaka waa koñ bépp fi lan daan jënde tey jaay lépp ba noppi boole ceeg di jaay wàllu li nga xamante ne mooy seddoo wàllum crédit. dafa am benn bis ma dem fa di jënd seddoo bi nga xam ne moom laa doon jënd seddoo nag bi ma ko joxee sama numéro mu daal di may dugalal ba noppi foofu la daal di jëlee sama numéro ma daal di ñibbi daal di dem daal di toog ba nga xamante ne guddi jot na ay 1h du matin daanaka mu daal di may woo téléphone daal di may xamal moom la kan. ma laaj ko lan nga bëggoon ak heure bii ngay woote mu daal di may xamal ne ma man daal dama am ci yow cofeel te dama laa bëgg lool. ma daal di koy waxal daan ne ko yow xanaa xamoo ne maag sa doom ñooy ànd sa doom sama xarit la kon nag yow waroo ñëw naan danga may wax lii te yii nag bul ma ko waxati benn yoon. mu daal di coupé waaye taxul mu bàyyi benn yoon teewul muy dox di dox ba ca ëllëg sa am na bis boo xamante ne woowaat na ma téléphone waaye bi ma woowee mu daal di may wax ne ma dama laa bëggoon a jox 2 junni ngir xam naa bëgg a aw ak man barab. ma ne ko say ñàkk fayda yi nga may wax damay ñaan nga bàyyi ko te nag sama yaay ñëpp xam nañ la bis boo bàyyiwul lii nga may def dinaa ko wax sama yaay kon nag arrêteel sa yi ngay def. daanaka toog nan lu yàgg woowatuma ndax xam naa ne loolu lay bañ ba benn bis may jënd. bi ma demee nag di jëndi ñu dajewaat mu xamal ma ne ma dama laa soxla ñu waxtaan rek ci tekk ak tey waaye d'accord lu ma woon sonal ma ci ne ma dama bëggoon nga ñëw ñu waxtaan waaye nag ma daal di koy wuy waaye bi nga xamante ne dem naa di waxtaan ak moom fekk foofu noonu nekkoon am na benn néeg bu ndaw boo xamante ne fa la nekkoon. ma duggee ci biir néeg bi rek ci la ma daldi ba ma foofu nga xam ne mooy ci biir néeg bi daldi lëndëm lool mu daldi taf sama gimiñ gi daldi tëj li nga xam ne mooy bunt bi daldi tëj li nga xam ne mooy fenêtre bi daldi may jaay doole foofu daldi yegg ci sama kaw. bi ma noppee jooy naa foofu jooy yu metti lool. ndax lii mu ma def man musuma ko xam benn yoon. mu daldi ne ma jugal nga dugg fee nga sangu waaye faalewu ma ko mu doon lu ma metti lool. ma daldi génn daldi ñibbi fi nga xam ne mooy sunu kër. bi ma demee nag daldi toog mu daldi may woo téléphone waaye dama def téléphone bi haut-parleur mu daldi may xamal ne ma dama bëggoon rek mu yam sama diggante ak yow bu ko kenn yëg rek. ma ne ko loolu moom du mën a nekk benn yoon ndax lii nga ma def xam nga ne ñaaw lool te waroo ma koo def. ma daal di koy nettali ki nga xamante ne mooy sama mag mu daal di may xamal ne ma yow de kii boo xamoon moom doo dugg ci moom daa ne ko ku fa dem rek mu nekk di la raasaatu ak di dugg ci yu kenn xamul. ma yeggee ko sama yaay ak ñépp ñu daal di waaru mu doon lu metti lool. waaye nag ki nga xamante ne am naa benn nijaay boo xam ne moom policier la ñu daal di ko koy wax
mu daal di may woo daan may xamal ne ma nang ma wax li nga xam ne moom moo ciy dëgg ji rek te muy dëgg ne bu fekkee lii nga wax moom noonu la demee man dama koy daal di defeere daal di koy tëj. sama ñoom yaay daal di fay dem daal di wax ak moom mu daal di wàcc daal ne musta séq ak man dara te du moom. ba tax na am na benn bis sax am naa sama nijaay joo xam ne woo na ko mu dem ak moom toog ak moom imam bi mu jël kaamil waat ci yàlla ne musta séq ak man dara te du moom. ndax booba man dama taa daal di jële woon li nga xamante ne moom mooy ëmb nga xam ne ci laa jële ëmb mu daal di bañ ne du moom tey du moom ëllëg day boo mu dem wëri ki nga xam ne moom moo ko ëmbal. waaye sama yaay daal di taxaw caaxaanul benn yoon ñu daal di taxaw ne ko force yow dinañ la porte plainte. bi nga xamante ne taxaw nañ ci nag mu daal di xam ne caaxaanatuñ benn yoon ne bis bu ko nanguwul wala dara moom mën na ci am problème ndax man dama taxaw rek ne moom la te man xam naa ne moom la ndax moom rek moom musa séq ak man loolu. waaye bi mu xamee ne caaxaanuñ moom dafa daal di nangu ci saase daal di nangu ñëw suñ kër di jéggulu ne damay ñëw ngeen baal ma rek ngir yàlla te yàlla tax ndax lii ngeen wax lépp de man maa ko daal di def waaye nag dama ñëw rek ngir baalu leen àq ngir mu bañatee sori. waaye sun waa kër xam ne ay dëkkandoo lañ te comme fii lañ dëkk te yor na ay njabootam day bis boo xamante ne yóbbu nañ ko ban tëj ko bu boobaa lim ko mën a yàqal bari na te comme ñun ñëpp ay dëkkandoo lañ ñu ne nañ ko baal. waaye man dama taxaw ne man moom duma ko baal benn yoon. sun waa kër mujj ñu ko porte plainte yóbbu ko waaye man mii tey jii maa ngi dund naqar wu méttee métti ndaxte koñ bi yëpp daf fee siiw fépp foo jaar ñu naan diw moo ëmbal Sukay te ñu bari yàgg ne maak moom jàpp ne maak moom danoo yàgg am ay diggante yoo xamante ne seqoon nañ ko ba tax na ñu bari foog ne li nga xamante ne moom laa def mu ëmbal ma ci tey day ci sama coobare la jóge. sama der yàqu na yàqaale na it deru doomam ndax maag doomam xuloo nañ fi ma wax ko ne ko sa baay moo ma ëmbal te moom tamit fépp fu mu jaar loolu lañ koy wax. may dund tey jii may wax ak yow ci lu metti loo xam ne metti na ci man lool. demoon naa sax ba toll foo xam ne dama bëgg daal di yàq ëmb bi waaye xam naa ne comme lii ndogalul yàlla la mane naa ko bàyyi nii. ba tax na sax dëkk bi nga xam ne fi laa nekkoon dañ ma fee tuxal yóbbu ma ci sama yeneen mbokk ndax bañ nan li amoon di amaat ci sama diggante ak moom comme yegg naa ko fenn fi. waaye tey jii may wax ak yow jaaxle naa lool te maa ngi koy xalaat mu metti ma te xale laa te mën na ma yàqal lu bari ci sama àdduna moo tax ma ne naa ñëw fii jooy ko rek ñu xelal ma ba xam nan laa ci war a mën a doxee ba mën a ànd ak sama xel ànd ci ak sama sago. kon maa ngi leen di ñaan képp koo xam ne dégg na ko na ma daal di xelal ba xam man nan laay def ndax fi mu ne jaaxle naa ndax xaw ma lii te lii ñu ma teg sama der bi yëpp ñu yàq ko te man xale laa. kon nag maa ngi ñaan ngeen xelal ma.